بسم الله الرحمن الرحيم. المراحل الثلاثة لتكون الجنين في بطن الأم. Les trois étapes dans l'utérus maternel. Nenne bu yaayam ëmbu ci biiram, étape yi muy dundu, yi muy jaar ba nekk doomu aadama ak yan place lay dundu ba juddoom jëm. laqad asara alquran junjoon na ila anna xalqal insaan fi ruhmi yatimu ala thalaasi marahila. nee na doomu aadama mi ngi dund ci biiru yaayam ci ñetti étape yu bokkul. borom bi ne yaxluqukum fi butuni ummahatikum, moo leen bind dans le ventre de vos mères, seen biiru yaay. xalqan min ba'di xalqin, bind beneen façon bindaat fi zulumatin salaasin, dans trois ténèbres, ñetti place yu lëndëm. zalikum allahu rabbukum, kooku mooy seen seigneur, mooy seen borom, nañ ko jaamu. lahu mooy yelloo almulku nguur, laa ilaha illa huwa, amul benn buur bu ñu war a jaamu ko dul mu am. fa anna tusarfoon, fu leen détourné jëmee, fu ngeen jëm? ci aaya juróom benneel ci sourate Zumar. wa kama yuraakum ni ñu gisa fa innal aayata aaya bi tusiru day junji illa annal insaana den doomu aadama yatakawwanu bi nga formé wu fi ruhmi ummihi ci biir yaayam min xilaali salaasi marahila, ci trois étapes déterminées, ci ñetti place, ñetti étape, ñetti place. wa bil fi'li te sax faqad kasafa ilmi biologie alhadisu, xam-xam bi nga xam ni ñoo yëngu ci wàllu biologie bu moderne wax nañ ne anna marahila tatawuril janin, nee na étape yi le développement de l'embryon mi ngi amee ci trois régions, ci trois places yu bokkul lay dund. waaye d'accord nañ ci xool nañ nee na tatimu fi salaasi manatiqa muhaddada min rahmil ummi haysu najulu fi kulli kutubi ilmi al ajina, téere yi jàngale loolu alati tudarrasu fi ixtisaasaati tibbi, ci wàllu docteur ñu ne ana hadihi al ma'lumati, nee na xam-xam yi min asasiyaati al maarifa fi hada al midmar, ñu wax la connaissance fondamentale fi hada al midmar ci domaine bi. wa ala sabili misal, par exemple fi kitaabi asasiyaati ilmi al ajina al bashariya, la fondation de embryologie humaine, buñ fa demee ci téere boobu mi ngi jàngale loolu. buñ fa demee mu wax ne ana wa huwa marjahun asasin, pourtant téere boobu nee na surtout essentiel la buñ sukkandiku fi hadha al haqli naqar uma yeli. lii la jàngale lan la wax mu ne ana xayaata dund bi fi ruhmi, ci biiru yaay, ci ànd ci biiru yaay bi, te takawuna mi ngi formé wa ala salaasi marahila, ci ñetti lan étape. al marhalatul ula wa hiya marhalatu ma qabla al jiniya, li ñuy wax première étape bi li ñuy wax pré-embryon, ci ñaari semaine et demi la, ñaari semaine et demi. al marhalatu jiniya wa takunu fi usbu'ayn wa nisfi al ula, summa taliha marhalatul hamil, embryon, wa tastamiru hatta nihayat al usbu' al thamin. nee na étape boobu mi ngi continuer jusqu'à la fin de la 8e semaine. aywa kon loolu lay diire. suma taliha marhalatul hamil wa tastamir hatta nihayat al usbu' al-thamin suma taati ba'daha marhalatul janin, li ñuy wax fœtal, allati tamtaddu min al usbu' al-thamin wa hatta al-wilada. aywa troisième étape bi al marhalatu thalitha fœtal, mi ngi commencé ci 8e semaine bi jusqu'à l'accouchement, ba doom bi di juddu. kon diggante boobu mooy étape bi doomu aadama bi jaar pour dundu, pour door a juddu gane àdduna. fi hadihi al marhalatu ma qabla al janiniya, fi hadihi al marhala takbaru al boydatu al mulaqatu. nee na embryon boobu nee na day commencé di màgg abral inqisam, di partagé wu. wa indama tusbihu majmu'atan min al xalaaya, saabu sopplu ko ba nekk nag ay cellules yu bari, tadfinu nafsaha fi jidaari ruhum, moom ci bopp mooy jël boppam suul ko ci miiru ruhumu yaay bi. haysu tastamiru alxalaaya fi numuwi, cellules yi commencé di màgg foofee. wa tunazzimu nafsaha, muy organiser boppam fi salaasi tabaqaatin, ci ñetti place. al marhalatul janiniya xayru naadija, marhalatul hamli la,
المرحلة الثانية تستمر 5 أسابيع ونصف وخلال هذه المرحلة التي يسمى فيها الطفل ci la organe yi nag di commencé di màgg borom tabaraka wa taala ne ko maa ko garde ci ñetti place yu lëndëm li tax mu wax ñetti place yu lëndëm suma jaalnaahu nutfatan fi qararin makinin bu am sécurité la biologie moderne biñ gëstoo loolu gis na ne ñetti place yi benn bi mooy lan ñox la cavité de l'abdomen benn kaaf la benn kaaf yaram bi moo nekk benn kaaf yaramu ndaw si ci boppam benn kaaf la bu ñuy denc ci biir dara kaaf bu dëgër bu ñu belende mu des beneen ci biiram la cavité de l'utérus mooy beneen kaaf bi nga xam ne mooy ànd bi ëmb doom ji ci biir ànd boobu encore am beneen kaaf bu ñu wax la cavité de placenta di ànd bi nekkaat beneen kaaf nekkaat ci biir ñetti kaaf yu ëmbante la ci la yàlla denc nenn bi ca biir al awalu bu njëkk bee ñu ko la paroi abdominale gis nga miir bee di kaaf bee di kaafu yaram bi am nañ salaasu tabaxaat ñetti couche ñetti miir la am miir bi dafa am ñetti couche yuñ tabax yaram bi rek ñetti couche yuñ belende la benn miir bi ñu ko wax l'oblique externe benn miir la boo xam ni par exemple moo tax yàlla dafa aar doomu aadama ci biiru yaay ba yàlla seytaane du ko jege fenn ci kattanu yàlla benn miir la boo xam ne ku ko toppoon di ko wëri sax da ngay dem ba yàgg miir bi da lay sànni génn parce que l'oblique la externe ci biir ci biti am na beneen l'oblique interne même boo jàllee miir boobu am na beneen miir boo xam ne boo ko toppee da lay sànni da ngay génn doo xam fooy duggee am na beneen bu ñuy wax les muscles abdominaux transversaux boo jàllee ñaari miir am na beneen miir boo xam ne nga mbañ gàcce la boo taxawee doo gis dara da nga yaakaar ne lépp collecteur la noonu la yàlla protéger nen bi ci yaram bi nga xam ne moo fare kaw di kaaf boobu di biiru yaay bi alors beneen bi mooy la paroi utérine bi ruxum bi miir boobu mi ngi formé ci 3 couches épaisses ñetti couches yu dëgër te couches yooyu li ñu koy liggéeyee ay application la am na le paramètre am na le myomètre ñu wax l'endomètre nga xam ne ay code la ku ko xamul doo ci dugg mënoo ko ubbi noonu la yàlla protéger nen bi ci miir yu ëmb ànd bi mu desaat beneen miir bi ëmb ruux bi laa wax de l'utérus bi mu desaat beneen muy placenta bi mooy ànd bi am na 3 matières yu koy protéger ci kattanu yàlla am na benn liquide bu ñuy wax amniotique ci wàllu fi nga wax ndoxu mbaaw benn piscine la nen bi ci biir ndox boobu lay feey te du lab de am na matière bu ñuy wax le chorion yëpp benn matière bu koy aar la du am benn problème am na lu ñuy wax la décidiale wala la cadet yooyu yëpp ay matière la yooyu aar doom bi ba du am benn jafe-jafe biiru yaayam nee na fii tabda'ul a'da wal ajhizatu al asasi bu ne ba tudd ko xamil nag alors fii la appareil di commencé di feeñ am na benn ba appareil bi ñuy wax l'appareil digestif nga xam ne booy waral li muy lekk mu mën a rees estomac bi pancréas bi foie bi vésicule biliaire bi intestin grêle ak le gros intestin yépp ci appareil boobu la nekk am na l'appareil respiratoire bi muy noyyee am na l'appareil hormonal am na l'appareil urinaire ak jihaasul bawli am na l'appareil musculaire yi defar cër yépp yàlla foofu la ko yàlla bindaale ci biir al marhalatu thaniya beneen 3e étape bi nag hazil marhalatu tabda'u fil usbu'i thamin nee ba am ci juróom-ñetteelu semaine bi min al hamli wa tastamir hatta lahzatul wilad ba muy wasin ba muy juddu wa min khasa'isiha al muhaddati an al janin yabdu ka annahu insanun foofu day mel nit la de lahu wajhun wa yadaan mu am commencé am kanam commencé am ñaar loxo wa rahma annahu la yata'adda tuluhu 3 centimètres mais guddaay ba léegi ëppagul 3 centimètres wa fiha tatamayyazu kullu a'da'ihi ci commencé soqe ko di feeñ wa tastamiru hadhihi al mar'alatu hawali 30 usbu'an fanweeri semaine hasi yastamiru numul janin commencé di màgg di développer hatta maw'id al wilada hadhihi al ma'lumatu hawla tatawwur al janin fi ruhmi ummihi ci biir yaay bi lam takun li tatawaffara lawla wujudu taqniyati muraqabati al hadith am na yoo xam ni ay jagleel la
te mooy ay matériel dina ko am ci biir yaay bi ay matériel observation ay technologie surveillance yooyu yëpp da koy am ci biiru yaay bi mën a dundee dara du ko gaañ dara du ko lor bi rahmul ami wa ma zalika fa inna alquran kasafa anha bi tariqatin ijasiya ñun matériel yi dañ koy am door ba la trouvé lii mais fekk alquran leeraloon na ko fi ayatihi tamaman kama kasafa an haqa'iqi ilmiyatin ukhra yeneen réalité scientifique yoo xam ne alquran leeraloon na ko wa kawna alquran alkarim qad a'ta hadhihi alma'lumat ad-daqiqata alquran joxe information yu xereñ yu leer yi wa mufassala détaillé ko fi waqtin kanat alma'lumatu tabiyatu jamono booba ci boppam information médecine amul woon wala ne ko ne lu raar alquran leeral ko nii ni doomu aadama bi dundi nenn bi ci biir yaayam dalilun waadih preuve la bu leer ala an alquran alkarim laysa kalaama bashar du waxu mbindeef bal huwa kalaamullah waxu yàlla la subhanahu wa taala doomu aadama ci boppam mi ngi nii am na ay matières yu bari yu ko yàlla bindaale am na benn ay matière yoo xam ne moo koy jàppane mu mën a dund naturel am na exogène boo xam ne moo koy jàppandal mu mën a noyyi am na ñuy wax carbon am na ñuy wax hydrogène yooyu matière biddiw ñoo koy am doomu aadama da koy am na nitrogène kooku yenn biddiw ñoo koy am na calcium boo xam ne moo koy dimbale pour ay yaxam ak i bëñam am na lu ñuy wax phosphore potassium yëpp yàlla da ko bindaale ci doomu aadama wax lu ci manqué rek ñu dem jëndi ko fii jéem a seet ndax mën nañ am lu ko remplacer am na sulfure yusaa'iduhu bi nabaati sax pour kawar gi sax ak dar bi am na colore sodium magnésium silicium fer zinc yëpp am na ko ay yeneen yëpp doomu aadama yàlla moo ko bindaale ci doomu aadama bi moo ñaale ko ci mu judduwaale ko màggaale ko tax mu mën a dund ñu ngi koy bàkk moom borom bi tabaraka wa taala